te maam Abdou Aziz Dabakh bokk na ci nitu yàlla yi nga xam ne ba ñu génnee àdduna asamaan ak suuf yépp jooy na leen waaye lu waraloon ba mu génnee àdduna mu niis c'est parce que malaayika yi nga xam ne ñoo nekkoon asamaan dañoo wàccoon ba ci première asamaan di zikr waaye di naqarlu génn àdduna kii di maam Abdou Aziz Dabakh wàcc bu ñu wàccoon na premier asamaan fees dell premier asamaan moo waraloon rayon solaire yi mënul woon percer laa fi malaayika yi pour dugg ci àdduna loolu moo waraloon niis boobu noonu amoon ci bésu génn àdduna barzaq tamit ñu teere ko fa teeru bu am solo teeru bu rëy ci ndigalal Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani góor gaa nga kontaan ma ngay ree di xaqataay ndax mbégte kon kooku mooy maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick